nañ xool li ci seen Njalah waxoon bu paree nag man it ma sànni suma kàddu. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi diggante Abdoulaye Thiam ak Aisha sama xelaat danaa leen ko wax. Yéen ñi xamul ni kees bi demee ab góor ak jigéen dañ d'accord pour sëy. Góor gi di ko may xaalis def ci moom alal ju bari. Biñ demee ba waxtu wiñ d'accord pour takk jege si jigéen ji dellu gannaaw ne bëggatut a sëy ak góor gi. Léegi na góor gi koot la ko yóbbu ne na ko delloo lim dépassoon ci moom. Affaire luwaa bi yooyu na man duma ci wax. Nañ jëfandikoo suñ xel rek te wax dëgg. Abdoulaye Thiam kenn xamelu ko tus yéen ñu bari na da ngeen ne ndaw si fa ko war a fay. Waxuma ne Aisha lim def lu baax la waaye tegu ko fetal jël ko sàccut ko. Bu fekkee ne fa ko nax tamit góor gi moo xam alal ju bari ju mu yàq wala mu ñàkk bopp kenn forcé wu ko ci dara. Moom moo gis gune gu tooy wu fees bëtam jël alalam di ci invest fa xuulu poosam bi mu ciy dugg leer na ko ne gune gi du koy nekk ak ay miskin te léegi taat fa cher. Caga yi sax boo xamul 1005 doo kii xam nga bëggu leen lu baax yaa ko gis mu saf la ngeen ànd def ba ca kaw nga ñëw di ñu ray ak delloo ma suma alal. Ndongo yu tekki yu bari taat yu cher a leen neex nga leen ni laaj ñu lay defal di wane seen doole. Problème benn mu ci code bi ba léegi jeexagut. Aisha kero bind na statement boo xam ne dul rek la may saf fële laa dem mu topp ma daal di demati fële mu topp ma wax joo xam ne xamul bopp ak génn. Tuumal xarit bi ba mu luur nag toog foog ne nit ñi na dañ ko ne fañ la tooñ. Dëgg bi mooy xaalis ko ci dugaloon mu manque ci lu doy rocceeku ne buggatul. Ñoom ñaar yi paxem yërëmuma ci kenn surtout Abdoulaye Thiam moom. Bu fekkoon ne balaa dara danga ko ne alal ji may waaj a def ci yow sëy biñ d'accord moo tax ma koy def. Bés boo ci delloo gannaaw danga ma delloo li ma dépasse. Bu doon noonu la leere ba ci gune gu jigéen gi d'accord kon war na koo delloo alalam. Yéen ndongo yi da ngeen fiix bu ngeen yoree alal taat rek ngeen di gis xamee sab caga di ci noos ba am la neex mu jekku xaye la taatam nga ñëw di ñu tànqal ba pare man xaalis bu bari boobu fan la ko nit ñi di jëlee du ngeen ma wax fu ngeen di rootee ma man caa dem 21 million 9 million 36 million million yu dul jeex man boo ma compiloon tuuti rek mën naa fee bañ a toog di wax sax. Ok mu ngi noonu Serign Njalah nag bu waxee fay mel ni man maa wax. But I want to add some few things and I'm going to be brutally honest. Bu fekkee ne Aisha alal jim lekk ci Thiam yépp masta yéene ci xolam pour séyal ko then she deserves all the heat she's getting. Da ngeen jël issue bi nag def ko affaire Gambia versus Sénégal waaye lii du loolu nit ñi dofuñ xàmmee nañ dëgg. Aisha bi moom mbaraan waa ji kenn waxut ko dëgg te ba tey jii waxagu leen ko. Bàyyi leen di justify women's bad behavior. Lii bu doon góor a ko def tey lu ne dana ko dégg. Góor boo ko bëggul bu lekk alelam surtout bi nga xamee ne lim lay jox yépp his primary motive was li nga ko gëmloo ne di ko séyal. That's just manipulation. Man personally I don't think am na ku nekk ci right between the two. Ñoom ñaar yépp li leen dal it's a consequence of their wrongdoing. Jigéen yi ne ci media bi di wax ci case bii a lot of them cannot speak fairly on this issue because ñoom seen bopp yàgg nañ di lekk ci góor yu nobut. Let's be honest, this is not something new. Da ngeen dee mbaraan and get away with it. Perhaps it's because defu leen ko to this premium level comme Aisha. And I will come to Thiam in a bit parce que he is equally a moron. Dafa am lu ma bëgg ngeen baxel. Very few women lañ gis ñu ne Aisha moom it di lim def baaxut mu dugal boppam. Very few. And maybe that's because they gis an element of similarity in Aisha's behavior ci seen bopp. Di nga gis jigéen bu amul benn cofeel ci góor yi koy topp foo ko gis mu ngi complain man kii daf ma di nii di ma xool di ma text rek he's so annoying te du ko musa block even though she genuinely do not want you to be anything to her more than just a harmless stalker. All the attention and compliments you're giving feeds their little demon just enough to keep them going. Moo tax may faral di wax ne borom alal yu bari amuñ game. They think with their wallet. Boo waxee ñu ne la money talks. It doesn't. You can get women to stick around, but it will solely be for the money.
xol bi boo ko bëggee and that genuine desire, you need game, you need swagger. xaalis bi ci la bokk, bu la kenn nax, lu am solo la. But money alone without personality will get you used. Abdoulaye Thiam laa xamul lana ko dal ba muy war a jël alal ju toll noonu di ko def ci jigéen jum takkagul. waaw jigéen moom danga ko war a spoil. sa jigéen bi nga takk ci farata ak sunna, yes, but doing that much te takkaguloo, it's a no for me. I can understand getting nice things for someone you like here and there, that bit, but splurging heavily like that, bro, that gives me a huge ache. Now I know it ain't my money, but that's just tough, bro. That's tough. Yéen da ngeen normalize yoo xam ne mii wut benn sens benn xaalis am na doole, mën naa jënd wéetal waaye mënta jënd xol. man bi may ne waxambaane masuma am problème yi. booy captain Riz la lañ ma daan ooye Riz la. aw ma woon dara waaye jigéen ñi fañ ma taxoon tawar fakal. leneen li ma bëgg a wax nag mooy affaire u arrest bi. Sénégal waruñ ko woon a téye. It's unlawful and I think our government should step in. But ni ngeen ko bëgg a defee affaire u Gambia versus Sénégal yi nii, man I don't support it. dañ jël a diplomatic approach to get Aisha back. parce que ñoom seen case bi fii sax jeexutoon. waaye tamit let's not risk sabotaging our professional relationship with Senegal. Aisha Fati bi muy lekk ci xaalis bi mosalu ñu ci de. buñ jotee Sénégal ñun ñëpp a koy yëg. suñ dund ak lépp fa lay jaar. nga fàtte. bu yeboo ngeen def seen ndànk nag. parce que man xaw ma kande waaye man Aisha Fati duma teree xañ. niñ ko mën a supporter mooy na nguur gi jóg fexe Sénégal ba ko. but apart from loolu suma gat newu ji. I think to save us all the energy, she should give back his money su ko amee. or apologize. loolu du ko rey. mbalaan moo xam ne compilu ñu sa xaalis bi fekkee xuñ. ñu Sénégal ak Gambie yëpp bokk ci nii daaw ba léegi. lii tamit. waay Mutafa waay. wax góor Mutafa. I think I should bring Tahuraan next. Yeah. naka la ma isi Tahuraan next wala let me know. fan yi ñu ngi am a lot of things you war a touch on honestly. wala ma isi waat Mutafa. parce que Mutafa dafa agressif de bro. That's a good one.